waxal rek. d'accord Jimbori. waaw loolu am na solo mënuñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan mais dañuy dem ci kaaw Aziz Dabala ba tey yàlla na ko suñu borom yërëm taxaare ko àjjana moog waali. amiin. émission bi ñu mujjee def donc bu ñu nee toggoon nañ procureur bi ba mu ne leen donc lépp ci war dina ko ci def. ñoom Aïda génn na nee na procureur bi nee na pare na pour bu ñu amee avocat ñu wax leen lu nekk ci dossier bi. Nabou Leye aussi ñu gis ko benn fës ko ñuy way doomam mu yëkkati xaalis di ko jox. vraiment loolu am na ci droit. kaawu Nabou Leye ban jàkkat nga ci am Jimbori ba tey. waaw xam nga man kaa bi keroog bi ma séenee femme bi daal doom ji di fecc. waaw mu jóg may ko xaalis. waaw loolu kay nit ñi bëgg nañ lool ci moom. Nabou Leye bu doom ji fecc mu jug baatare. baatare waaw loolu bëgg nañ ko yaay bu bëgg doomam bëgg nañ lool ci moom de. yaay ju bëgg doomam. waaw. bëgg nañ lool ci moom de mais Abdou Koudia est-ce que xam nga bis boobu dafa am leneen lu ci nekk loo xam ne damaa defe ni sénégalais yi gisuñu ko. daa mel lu ci nekk vidéo bàyyi. waaw vidéo bii dafa am leneen lu ci nekk xoola xam nga waa ji dafa way doom ji. waaw way bi mu way doom ji. moo yëngal yaay ji ñëw joxe xaalis. du noonu. ndeysaan dëgg la. waa léegi way bi ñu way doomam mu yëngal yaay ji ba yaay ji ñëw jox xaalis. ndax lu mel noonu mënta yëngal yaayu Aziz Dabala ba mu soxla justice ci doomam. ci doomam dëgg la de. àtte na boppam de lii dafa àtte boppam de. way bi ñu way sa doom. waaw ba mu neex la ba mu jaral la nga dindi sa alal def ko ci. waaw mais ndax loolu tamit mënta jaral ki nga xam ne mënatul a gis doomam tamit nu ñu àttee doomam pour boppam ubbeeku kenn du ko wax bul dem ci sabar. kenn du ko wax de. ndax am na liberté vraiment. waaw kenn waxul moo def mais dama ni comme ñi ciy nekk naan maire bi dafa war a noppi nangam ñii dañoo bari wax léegi lii xam nga tey lii. lu rafet la ci gis-gis. lu neex la aussi. ñu way sa doom nga yëkkati ci xaalis. doom ju def njàmbaar. waaw. école bi yëpp dajaloo. waaw. yaayam ñëw njàmbaar la n'est-ce pas. tout à fait ouais. mais doom ji ñu rayal yaayam laajte ko. bëgg mu leer ci boppam ndax du njàmbaar aussi. dëgg la de tout à fait. du dëgg. mais nag dafa amaat beneen affaire bu ci nekkaat quoi. ci mbir mi. waaw bu doon man femme bi dama doon wax ak moom dend ak moom. dinaa ko jox benn conseil. mooy. kii Abdou Koudia ku xam ne xam nga ko ay ati at ba fu ñu la gis ku la tudd ko. bu génnee àdduna est-ce que munoo rafetal toroxlu. da nga bëgg mu rafetal continuer di toroxlu ba tey. non xam nga tey. waaw dëj bi paaseegul est-ce que xam nga dëju Aziz Dabala ba léegi paaseegul. ah bon. waaw. fee bi moo paasewul wala dëj bi. non dëj bi paaseegul ba tey. xanaa am loolu nit buñ ko rayee ci anam boo xam ne anam bu bokkul ak ni ñuy rayee nit. nit di ci d'accord. kooku ba tey tëddut. li tax àtte bi nekk fa. bis buñ ko àttee ci lay tëdd. bu doon maay moom chaque jour damay toog ba àtte bi ñu def ko ba pare lu may yeneen activités yi ma doxi ko. lan moo tax bu waree def sotti en tant que maanaam citoyen génn ñu ne waru ko def loolu tamit ba jàng. déedéet war na ko def. waaw mais bu doon man damay rafetal. xoola li la war léeg-léeg ci ngay rafetal. dëgg la. ba pare xam nga tey comme dafa am ñoo xam ni dañoo nekk ci njàqare du dëgg. léegi yow pour ginni njàqare loolu ngay def dawal sa bopp coow ak ñi la sopp. dawal sa bopp coow ak ñi la sopp. ak ñi la sopp dawal leen coow. dëgg la. waxa rek. moom mooy xam nga lan. bu dee man la damay toog ba àtte bi paase bu ko defee. ma def sama point de presse continuer sama liggéey dem sama yoon. buñ ko bàyyee ba tey Jimbori mi ngi bëgg a yàgg de. waa xam nga tey mi ngi bëgg a yàgg. waaw Nabou bi mais waa xam nga mi ngi bëgg a yàgg. xam nga tey waaw mais xam nga tey Aziz Dabala. waaw Aziz Dabala xam nga lan mooy problème am. lan mooy problème Aziz. ndonoom ki ñi war a lijjanti ndonoom moom. dafa am ku ci war a bokk te tamit xam nga. nekk ci ay jafe-jafe quoi. loolu mooy affaire bi.
d'accord imaginel tey su nekkuloon femme bi ni ko yoon téye bàyyi ko bëri na ci yu bëri bu te day gaaw tout à fait du soxla ñu bëri ñun ñii sax duñ soxla parce que tamit Abdou Khoudia lu gën a jege gën a yay moom li mu bàyyi xarit bi mu bàyyi pour nga xam ni pour lijjanti mbiram gën a gaaw du dëgg xarit boobu dafa am problème moom tamit mu dee moo tax affaire yi nii lu ci ëpp moo tax affaire bi xaw a yeex sax parce que tey xam nga nit bu musaan dëddu àddina dañuy jël xaritu benn bakkanam woo ko mu ñëw ne ko ndax diw mus nga dégg mu def nangam da nga mus a xam kum joteel déedéet ndax da nga mus a mu ne doon na ma wax diw rek dem lijjanti ko day gaaw mais bu dee kooku dafa am problème wax dëgg yàlla li ci des dañ koy lijjanti bi day xaw a compliqué quoi moo tax mu compliqué nii mais nag gars yi nag wax dëgg yàlla yàggaay gi yëpp mooy nit mun nga bokk ak moom mais li xarit bi di bokk ak moom ak li ngay bokk ak moom du nekk benn xarit moo gën a gaaw ci lijjanti problème mu xaritam léegi nag comme dañoo gis ni ci biir xaritam la affaire yi amee du dëgg léegi moo tax lijjanti bi xaw a yeex mais nag fi ñu tege nii moom baax na wax dëgg yàlla fi ñu tege nii baax na d'accord li Aïda wax ngir di rakk ci Aziz nee na procureur bi lu leen wax tal na seen xel ba comme ni nga ko waxee ne ñoom pare nañ ñoom bu ñu amee avocat bu baax lépp lu ne ci dossier bi ñu génn wax leen ko ban jàngat aussi nga am ci loolu waaw xam nga fu mu toll nii procureur bi lim ñu war a wax na ko fi ne ma 4 mois affaire yi dina leer waaw parce que xam nga ñun tamit loolu dégguñu ko woon te dégg nañ ko waaw léegi li ñu wax ne dem leen wuti ko tamit wax dëgg yàlla defe naa ni dinañu yomb lan moo tax booba léegi ñoom ñoo am avocat boo xamante ni vraiment dañoo xam ne kii moo engagé à part Khoureyssi non mais xam nga booba léegi tamit xam nga justice comme coow li ni mu amee woon waaw ku ci nekk da doon yaakaar ni rek affaire bi xam nga comme état dana ko réglé wala dara nangam ndekete état tamit même booy réglé da ngay jóg dem ci moom d'accord pour mu xam ci li nga nekk ak lan nga bëgg waaw léegi nag fi ñu waroon dem lijjanti ñu xam lan lañ bëgg ak si lan lañ nekk foofu lañ demul woon coow li nekk fi rek gars yi di coow mais léegi léegi ñu ngi ci lool ñu ngi ci lancé boobu ci contexte boobu yoon woowu ñu ngi ci moo tax keroog ma ne la fii ak njortu naa ni fii ak 4 mois lu lëndëmoon ci bopp nit ñi dana leer ci bopp nit ñi ci Aziz Dabala wax dëgg yàlla waaw d'accord Djimbory yi loolu am na solo bu baax a baax dañuy dem ci Kouthia donc yow vraiment depuis bi Kouthia feebaree yow rek la ñuy gis nga génn di ci wax